أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fun mën a nekk ci àdduna bi ñoo ngi leen di waxate assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak a jaajëfal mboole mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen bu mag bi muy Le Grand Secret à Wolof mu di seen boo xam ne dara taxu ko jóg lu dul di leen indil ay njariñ yoo xam ne xamu leen ko woon mu di leen ko xamal njariñ yi nag am na ci yoo xam ne manees nañ kaa wax publiquement ñëpp jariñ si am na ci yoo xam ne dee su ko wax ci kaw ci suuf lañ koy wax am na ci yoo xam ne nag dee su ko wax lenn lu ci nekk tamit ñun ñi nga xam ne ñooy dugal secret yi xam nañ loolu bu baax a baax a baax xanaa ñu bala ñuy gën a sori di gën a yaatal rek dañuy defati ab fàttali bu gàtt rek ci mbokk yi nga xam ni ñoo mujjee ñëw te abonné guñu ci seen bi ñu abonné ci seen bi tey partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi ay vidéo yi njëriñ kese la te njëriñ moom nuñ ko gën a yaate la rek ci la gëne mbokk yi nga xam ne dañuy bëgg a def lu listixaar à distance wala ñu bëgg def lu seet à distance dañuy def lu listixaar à distance foo man di nekk ci àdduna bi moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew foo man di nekk rek boo ñu contacter ci numéro bi incha allah rabbi des na la ci dimbale bu baax a baax a baax numéro bi mooy 77 684 28 28 mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo ku leen ñaanal tamit lépp lu aju ci wàllu ñaan dañ ci yëngu képp ku ñu contacter rek des na la ci jàppale bu baax a baax a baax garab yi kàttan yi muy garab yi musxam yi disponible laat na jamono bi ñuy wax ak yéen képp koo xam ne yittewoo ci rek mën nga def sa commande même jaaro yi nga xam ne moom la ñuy defar moo xam muy jaaro ubbuki yi wala muy jaaro bayre yi wala muy jaaro musla yi mu ci mën di doon rek jamono ji disponible na mbokk yi bëgg a bokk ci groupe bu whatsapp bi mën nañu contacter ci numéro bi waaye nag ni ma koy waxee toujours rek groupe bu whatsapp bi am na ay sartu yu ñu ciy duggee kon mbokk yi tey dañ leen fas yéene indil benn secret boo xam ne secret bii manees naa wax ne saaru dëddale la manees naa wax ne saaru toroxal sam noonu la waaye daal lu ci waay man di wax daal lu secret boo xam ne lu war a génn la ci mbooloo ndax dafa xaw a garaaw ba ëpp secret bi ñu ngi tëggee jëmmi xaatim bi jahannama ci wet yi ñu bind ci aljinnu fitnatun ci biir ñu bind ci waxaatil yu haada laysatin nasara watabati saaqu bi saaqi ak benn tal musallas boo xamante ni ñaari turi la ñu dugal ci biir ci wet yi ñu warale ko xëy xaata as seytaan lu njëkk bind bindaat ci suuf xëy xaata secret bii de xëy na nit mën na kaa def waaye bala kay def war naa dem ba sës ba nga xamante ni moom amul benn pexe bu dul dee mu doog di ko def ndax day secret boo xamante moom la yàlla xam doy na ñëwuñu nag ngir joxe ko dañu ñëw ngir présenté ko xam ne mi ngi fi ndax li may wax toujours secret yi am na ci yoo xam ne yu ñuy jox rek ñëpp jot ci jëfandikoo ko nañ koy waxee ñu buñ ko defee noonu rek dinañ gis njariñ li am na ci loo xam ne ay benn lañ koy jox te ci suuf lañ leen koy joxe am na ci loo xam ne nag joxuñu ko kenn waaye bii moom wax dëgg lañ ci bëggoon expliquer sax xam naa jomm ne ku ñu jël ci suuf rek dees na la ko wax incha allahu rabbi